dalé nak jam seen andak seen seen yitibo tax wala doy war mo am fele ci khalas bu waxe nga xamne modi ci RFM la ci teggu jamono ji seen ndod ñom animateur yi nga xamne ño doon animer émission bobu modi ap plainte plainte ba nak ko defé di ki di Marieto Ben Souda Diallo mom momé nak mo trainé ñoo nga xamne ño di wa équipe khalas ci fele ci tribunal la ko waral nak modi ap diffamation la len feug ni mom lañ ko daldi def ci mom momé noné mudi ñi li di équipe bi nga xamne ño jité lool nga xamne modi émission khalas modi ki di Mamadou Ndoye Bane ki di Mamadou Ndiaye mudi Mamadou Mohamed Ndiaye ak ki xamne modi Ababacar Camara ñu gën ko xam ci touru Aba ñom ñoo ñep nak dal di leen déposer à plainte jëmele ko ci ñom ak ki nga xamne modi directeur bu fa di RFM di Elhadji Hassan Gueye ñoo ñe ñep nak dal di leen déclarer ngir réclamer li nga xamne modi 500 millions yo xamne neena mo leen ko tek ci ay dédommagement ngir li nga xamne modi leen tek ci mbir momé neena modi walum présumé ci walum diffamation ñom ñoo nak seen mbir jëmono ji melni ci kanam doti dina leer ndax te ñom le 16 novembre bi nga xamne ci lañ jëm ci lañ wara jakarlo ak procureur ngir ñu xam ñom seen ëlëk wala seen ak juge bi ngir ñu xam ëlëk fan lay mujju ndax diffamation bi da dal di wër wala ndax day tabbi geej lolé lepp nak dés leen ko topal ba xam lan mo xew ci mbir momé nga xamne modi walum diffamation bi ki di Marieto Ben Souda Diallo bi def ci ñi nga xamne ñoo di wa équipe bu lédi khalas ak tégalé ji nga xamne modi directeur bu radio bobé nga xamne modi RFM ci réclamation bi mënd ñu koy réclamer ci lu toll ci juroomi témèr ci ay million ci suñu xaalisu réew ngir ñu dal di koy ndamp lolé nak les échos yene kay mo dal di xamlé xabar bu mel non